dikkaat ci suñu chaîne info et astuces chaîne bi leen defal wàllum tutoriel ak vidéo yi jëm ci seen machine ordinateur ak seen logiciel. tey dañoo dikkaat ci suñu deuxième vidéo suñu formation Word. defoon nañ ci première vidéo jàngale nañ leen nan lañuy démarrer Word, nan lañuy defaree interface bi, nan lañuy xamee interface bi bi muy ban baar bi mooy yëpp defal nañ ko ci suñu première vidéo bi. bu fekkee seetaanoo ko première vidéo bi demal ci suuf vidéo bi nga gis suñu canal nga abonné aussi teg ci seetaan vidéo bi pour nga mën a comprendre deuxième vidéo bi. tey dañuy ñëw expliquer leen nan la ñuy def ba taper benn texte ak nan la ñuy def ba fermer ay document ak nan la ñuy def ba tijji document boo xam ne tijji woon nañ ko ba liggéey ci ba tëj ko nañ def ba tijjiwaat ko. tey loolu lañ leen bëgg expliquer ci suñu vidéo tay bi. d'abord dañuy dem tijji suñu application suñu logiciel la ñuy dem tijji. ba logiciel la Word 2003 bu fekkee moom nga yor mën nga ci jàng, bu fekkee 2016 bi pareil, bu fekkee 2013 bi boo ci yor mën nga ci jàng. man nag 2003 bi laa yor parce que moom moo gën a complet pour ñu def ci ay vidéo pour ñi ñoo seetaan gën a comprendre. léegi dañuy def démarrer léegi ñu dem bindu Word, am nañu option bii nii de Microsoft Office Word bu la neexee aussi mu nii ci barre des tâches bi ci suuf nii gis ñu ko nii. option bu ñu neex ñu dem ñu utiliser ko. ma jël option bi léegi suñu démarrer affaire bi nii lay mel. léegi dañuy ñëw tëj fii, dañuy ñëw office online bi dañ koy tëj. lan moo tax parce que suñ ko tëjul rek duñ mën a am espace bu rëy. léegi deuxièmement lii nii moom moo tudd document. feuille bu weex bii ngeen am nii moom moo tudd document parce que lu ngeen bind rek ci lay nekk. lu ma mën di bind rek ci lay nekk. moo bu ma mën a bind wala phrase bu ma mën a bind rek ci biir document bi lay nekk, ci kaw document bi lay taxaw gis nga. léegi bu fekkee dañoo bëgg a tëj document bii nii, bu fekkee dañoo bëgg a tëj document bi tijji benn document bees du ñu def dañuy ñëw ci x bii nii. dafa am ñaari x nag, am nañ foofu ñaari x. dafa am premier x bi day permettre nga tëj document bi, deuxième x bi da lay permettre nga tëj application bi mooy logiciel bi Word bii nii. mooy x bu mag bii da lay permettre nga tëj jëmmi application bi, bii da lay permettre nga tëj document bi. léegi bii laa jël fi mu def fermer la fenêtre moom laay jël. léegi mu ne voulez-vous enregistrer les modifications apportées à document, ma ne ko non parce que boo bësee bii da koy enregistrer. léegi non laay def parce que man soxlooguma enregistrement bi, document bi laa doon ñu koy tëjee. léegi ma def non. bu fekkee bëggoo tëj document bi nga def annuler. léegi ma def non. léegi gis nga amatoo leen fa document, amatoo leen dara. gis nga souris bi dox rek ngeen am nii, souris bi dox nii. léegi tëj naa document bi, boo war a tijjiwaat beneen document bees nu may def, damay ñëw ci fii am naa deux options pour créer beneen document bees. su ma neexee ñëw def fichier, su ma neexee ñëw ci barre des outils standard fii gis nga nouveau document wa ilaa ma def fichier daa def nouveau gis nga su ma ñëwee def nouveau rek automatiquement damay am gis nga mu laaj ma feuille vierge wala ma ne ko feuille vierge laa soxla, automatiquement day créer. xam nga bii yoon bi dafa gudd, léegi ma tëj ko. lañu ñëw fii ci bii moo gën a facile, moo gën a yomb. bu bësee automatiquement rek da lay créer benn nouveau document. léegi am nañ nouveau document. léegi ñu ñëw dem tijji un document existant la ñuy dem tijji. lan mooy document existant? document existant mooy document boo xam ne liggéey naa ci, tàppe naa texte bi mais sonn naa ba tëj ko. léegi nan laay def ba dem tijjiwaat ko? d'abord ma dem tëj fii document bi ba soxla affaire bi kii bi. léegi damay ñëw fii am nañ deux options moom it. bu fekkee dañuy tijji un document existant dañuy ñëw fii fichier dem nouveau ouvrir, au moins ouvrir. boo defee nouveau document bees lay tijji, mais document existant laa soxla kon damay def ouvrir wa ilaa ma ñëw ci barre des outils standard fi mu def document dossier bi gis nga ouvrir. su ma cliquer mu laaj ma fan la affaire bi nekk, jëmmi fichier bi may tijji fan la nekk. ma dem fa ma ko enregistré woon ma ñëw bureau daal def document existant gis nga fii laa enregistré ci bureau bi man document existant laa ko tuddee. ma ñëw cliquer daal def ouvrir wala ma ñëw cliquer deux fois ci moom tak automatiquement mu tijji la document bi nga xam ne man tàppe naa ko ba pare ba enregistré woon ko sama bureau bi. gis ngeen benn document ba xam ne tàppe woon naa ko ba enregistré ko. d'accord léegi ma tëjaat
léegi ma tijji un nouveau document daal ci tàppe dara daal ci def démarrer Word démarrer Microsoft exemple laa jël nii rek Microsoft Office Word laa def barre des outils exemple la nii rek dama leen wan nan la ñuy def ba enregistrer benn document boo xam ne tàppe ko ba sonn nay def ba enregistrer ko léegi exemple lii laa jël ma def démarrer Microsoft Office Word. Deuxièmement ma ñëw ci suuf daal di bind barre des titres léegi lii rek laa bindagoon ñaari phrase yi rek laa bindagoon ma sonn nan laay def ba enregistrer ko am na 2 options damay ñëw fii fichier daal def enregistrer bii nag su ma jëlee enregistrer bii du normal parce que du lu xam fan la koy def léegi damay jël enregistrer sous laay jël. pourquoi ma jël enregistrer sous te enregistrer bi ci kaw bi nekk fa parce que su ma defee enregistrer sous dama koy créer benn néeg laay def kon damay def enregistrer sous mu laaj ma fan laa koy def ma tànn fi ma koy def d'abord chaque jour da ngay tànn fi nga koy def pare lan moo tax ñu war a tànn fi nga koy def pour ëllëg boo koy jëliwaat nga xam fi nga koy defal ma def ko ci bureau bi daal koy tuddee programme Word daa def enregistrer léegi automatiquement dafay dem ci bureau bi léegi ñu wàcc fii ñu xool gis nga day ñëw ci bi bureau moo nekk nii léegi gis ngeen ko nii mooy déplacé nii moom laa enregistré léegi ñu dem tijjuwaat ko léegi lu ma ci dolliwaat nag comme par exemple ba démarrer Microsoft Office Word laa defoon ak barre des titres lu ma ci dolliwaat damay def enregistré rek boobaa du ma jël enregistré suuf mais enregistré laa jël dama def barre des menus léegi dolli naa ci deuxième fois dolli naa ci beneen muy 3 mooy barre des menus cette fois ci du ma jël enregistré sous parce que bu doon naa ko néeg ba pare damay def enregistré boobaa li mujjee ñëw day dem directement ci néeg boobu dugg fa. léegi expliqué naa leen nan la ñuy démarrer nan la ñuy créer nouveau document ak nan la ñuy créer document existant expliqué naa leen ñaar yëpp à la fois d'accord. léegi am nañ beneen méthode pour enregistrer mooy bii gis ngeen nii enregistrer ma ñëw bind dara comme par exemple ma jël beneen mooy fermer un document léegi bind naa bii damay ñëw def enregistrer su ma jël enregistrer bi automatiquement day jël bi mujjee ñëw mu dem def ko ci néeg ba léegi ma tëj naa document bi tëj naa jëm application léegi su ma ñëwee tëj fii maa ngi fii ci programme Word bi laa nekk moom lay tijji léegi su ma ko tijji automatiquement dafay fekk la ma fa enregistré dafay toog du deñ mais xool leen beneen méthode xool leen daal di ñëw bind barre d'état barre d'état barre d'état léegi ma def enregistré wu ma def ma dara léegi ma tëj daa def fermer léegi xool leen mu ne voulez-vous enregistrer les modifications apportées à programme Word ma ne ko non noonu laa def de daal di ñëw ci programme Word ngeen xool noonu laa def ñëw ci programme Word gis nga la fa mujj du ko enregistré du ko jàpp lan moo tax parce que enregistré wu ma ko avant ma koy fermer moo tax saa boo leen loolu mën a bind rek automatiquement dem leen enregistré ko pour boo leen courant coupé wala ñu am jafe-jafe day enregistré automatiquement bu fekkee ngeen bind 2 pages wala 4 wala 5 wala 8 pages te enregistré woo leen ko juum fermer application bi da ngeen di ñàkk tout loolu bàyyi boobu mu leer seen noppi. léegi dañuy expliquer nan la ñuy fermer application bi bu ñu tëj application yi moom day ñëw fii rek tëj ko ci X bi laay ñëw rek ba fermer automatiquement dafay tëju gis nga day tëj programme bi. allez merci gars yi bu leen di fàtte abonné activer ko notification bi may ñu benn commentaire ak benn like moo ñu permettre ñu def yeneen vidéo yu am solo ba beneen vidéo incha allah.